rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi ziaraan mbokk yëpp di leen jox seen wàccuwaay tey tubaat bu baax comme nin ko baaxoo defee fii ci seen émission pencum daara yi 15 jours bu jot ñu fas yéene cee àndal benn daara tey ñu fas yéene cee dalal waa daara Daaru Naxim ci njiital Serigne Bamba Dia gannaaw ban ko ziare di ko nuyu di ko tatagal te di ko jox wàccuwaayam kon dañ koy jébbal kàddu gi rek mu nuyoo ñu doog a ànd ak moom ci laaj yi bisimilah sëñ Bamba. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu di nuyu mbokk jullit yëpp di leen ziare di leen balu àq di bal ñëpp àq di ñaan suñu borom mu may ñu ñu fekk ay diwen. Cheikh Ahmadou Bamba Dia gannaaw ban la joxaatee sa wàccuwaay di la ziar bu baax kon bu ko defee ñu ñëw ci biir question yi rek ñu bëggoon a xam maanaam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dia fan la bàyyi ko fan la yaroo fan la màggee. waaw Cheikh Ahmadou Bamba Dia de benn ab taalibe la rek bu xeeb bu doyadi mu ngi juddoo Louga màggee Louga waaye nag génn na jàng bi ma amee juróom-ñetti at laa génn maa ngi jàngee fii laa njëkk dala jàng daanaka bi may nekk tout tànk moom maa ngi jàng fii ci benn école fii laa jàng bi ma amee juróom-benn at nag juróom-ñetti at ci laa génn dem kokki fa laa jàngee alxuraan jàng fa arab ba am niveau BFEM fa laa fa jógee bi ma ñëwee nag fii toog ba ca 2003 fii laa ñëw manaar gi def candidat libre am BFEM kooku daal mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba Dia kàddu yu mate na lool am na solo kon bu ko defee dañuy jàll ci question bi ci topp rek ñu bëgg a xam ba xam Cheikh Ahmadou Bamba Dia nan la def ak alxuraan ba xam wattu na ko bu ko watoo bind na ko ak bu ko bindee ñaata yoon la ko bind. waaw wat naa alxuraan maa ngi wat alxuraan 95 yaakaar naa laa mokkal alxuraan waaye nag ñun fañ doon jànge moom da ngay mokkal rek da ngay mokkal tari kaamil bi après di ko tariwaat noonu waaye daawuñu bind moom dañuy wattu rek moom dañuy mokkal moom waaye daawuñu bind wattu gi daal moom am na waaye bind gi moom amul ndax ñun fa ñuy jànge moom dañuy faral di wattu waaye duñ faral di bind waaw 95 laa mokkal alxuraan. am na solo lool mu mel ni dégg nañ ci sa biiru kàddu nga ni 95 nga wattu alxuraan kon yal na la ci saa borom bi yàlla gën a taxaw rek barkeb alxuraan ñu jàll ci question bi ci des rek ñu bëgg a xam Cheikh Ahmadou Bamba Dia lan moo ko dugal ci njàngum alxuraan njàngaleem alxuraan ndax boo xoolee dafa mel ni yor nga daara lan moo la dugal ci biir njàngaleem alxuraan. waaw li ma dugal ci njàngaleem alxuraan moom daanaka lu simple la rek ndax ba ma juddoo dama fekk sama kërim maam yëpp di daara muy sama kërim maam yëpp ba léegi nii sama maam jur sama yaay boo demee fee ma ngi dëkk fii Thiamène fa la nekk nii te loolu lépp daa laxasoon ba àgg fa rek sañ ubbi fa yor fa daara booy xool sëñ ma saxiir mi tamit moom bu kokki moo ki jur sama maam ji jigéen ji jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay kon daal sama kërim maam yëpp man daara la loolu moo ma dugal ci jàngaleem alxuraan ci laa judd ci laa màgg ci laa yor moom laa xam daanaka sunu waa kër ñëpp loolu la ñuy liggéeyee jàng ak jàngale rek moom lañ xam loolu moo dugal ci jàngale alxuraan. mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Dia gis nañ ko mu yor daara ñu bëgg a xam daara ji mu yor moom moo ko moom wala dafay luye di fay par mois. waaw daara ji de daanaka dañ kaa luye nag di fay par weer moom waaw comme noonu la demee dañ kaa luye di fay nekkul sun moomeel moom dañ koy fay weer wu jot dañ kaa luye. waaw mate na lool am na solo kon mu mel ni am na ci mbokk yoo nga xay ni seen saa borom bi yàlla baaxal na leen ba nga xam ne lépp loo nga xay ni woote nañ ko ngir alxuraan rek dinañ ci joxe seen participation kon bu ko defee da ngay joxe seen numéro rek mbokk yi seetaan lii ñu bàyyi ci xel bu baax a baax rek ñu xam ne alxuraan moom saa borom bi yàlla moo ko sàmmal boppam tey lépp lu ci waay def rek saa borom bi yàlla moom moo la koy fay kon bu ko defee da ngay joxe seen numéro rek. waaw léegi sama numéro moom 76 la 606 02 70 wala 78 435 28 80 ñaari numéro yooyu tamit samay numéro la. mate na lool am na solo kon bu ko defee mbokk yi ñuy seetaan ñu bàyyi ci xel bu baax a baax rek ñu xam ne foofu mu nekk da ko luye te day yell daara ji am kër goo nga xay ni lépp lu fay bàyyi ko rek ñoom ñoo koy moomal seen bopp
kon bu ko defee numéro yooyu mu joxe képp koo nga xam ne bëgg ngaa jàpp ci biir daara ji rek mën nga kaa contacter ci numéro yooyu noonu mu joxe léegi. ñu bëgg a xam daara ji nga nekk donga yi ci ñaata donga la toll boo ko doon xayma ci ñaata donga lay toll. boo ko doon xayma xam naa la ca gën a kii daal moom lu mu néew néew war naa mat ay téeméer ak juróom-benn fukki gone moom war na kaa mat buy teg tamit day tuuti rek lay teg téeméer ak juróom-benn fukk daal war na kaa mat moom. am na solo lool mu mel ni ku wax daara nag wax ndeyu daara te ndeyu daara yi moom danoo am taxawaay bu am solo ci biir daara yi ñu bëgg a xam ndax waa Daaru Nahim am nañ ay ndeyu daara wala dañuy débrouiller seen bopp rek dañuy dem ak seen bopp. waaw am nañ ay ndeyu daara kay am nañ ay ndeyu daara yoo xam ne ñu ngi ci daara ji waaye nag la ci ëpp tamit daanaka ndeyu daara yi danañ jàpp waaye fi mu toll daara ji la ci ëpp moom moo koy débrouiller boppam moom am nañ ndeyu daara nag. waaye xam nga daara mooy loo xamee ne tey ji moom ay bëgg-bëggam day bëri ba nga xamee ne du yomb attan daal moo tax ñoom tamit lu ñu mën danañ ko ci def waaye li ci ëpp tamit daara ji mooy débrouiller ndax daara bindoo noonu moom ay jafe-jafe lay demee ak i manquement rek daanaka ndax noonu la ko suñu borom bëggee. barkeb alxuraan ñu bëgg a xam ba xam waa Daaru Nahim ci ñaata daara la toll ba xam benn daara la am wala ay daara la am. waaw fi mu toll nii daanaka ci benn bii leen toll waaye nag ña ngi xalaat daal nu mu mën a yaatoo ba nekkaat yeneen daara yu bëri wax dëgg yàlla daanaka ci loolu moom ci la ñuy xalaat nii ak di ci jéem a gëstu ndànk-ndànk benn daara daal ci la tollagul waaye nag yéene ji am moom mooy mu nekk ay daara fi mu toll moom loolu mooy suñu yéene moom lañ bëgg di gëstu ak di ko xool nii waaye fi mu toll nii moom ma ngi ci benn rek. yàlla na ko saa borom bi yàlla jàppandal rek tam doon sa njëglaay barkeb alxuraan ñu bëgg a xam ba xam daara ji am na internet wala dañuy jàng di ñibbi. waaw fi mu toll nii de amagul internet dañuy jàng rek nii buñ jàngee 8 heures ba midi ñu wàcc bu ngoonee ñu dugg 3 heures ba 6 heures midi et demi ñu wàcc bu ngoonee ñu dugg 3 heures ba 6 heures ñu wàcc amagul internet moom xam naa am na ay yendu nag moom loolu moom ñu ngi ko tàmbali waaye amagul internet xëy na nag yàlla dogal na ne internet boobu moom fi mu toll nii moom bëgg nañ ko trop moom itam bokk na ci li nga xamee ne projet yi ñu bëgg a tëral bokk na ci mu nekk internet ak ñoo xamante tamit gën a defaraat daara ji daal comme internat ak yendoog lépp ñu continuer di ko def fi mu toll nii daal wàcc ñibbi la rek internat boobu tamit moom wax dëgg yàlla moom projet yooyu tamit ci lañ nekk nii waaw. ndeysaan mate na lool Cheikh Ahmadou Bamba Dia waaw ñu bëggoon a xam Daaru Nahim ñaata donga ñoo ci wàcc alxuraan ci biir daara ji. waaw xam naa lu ci ëpp na daawuñu bind lim bi waaye xam naa à peu près la boo koy takk moom dana mën na 30 moom mën na 30 personnes moom. bu ko ëppul moom mën na ko fi mu toll nii. ndeysaan waaw loolu day kawe na loolu mate na am na solo kon bu ko defee ñu jàll ci bi ci des rek ñu bëgg a xam ndax daara ji am na programme boo nga xam ne noonu lay déroulé jamono ji ñu toll. waaw fi mu toll nii de moom ni muy kii mooy léegi comme dañuy jël comme xale bi nga xamee ne am na 3 ans ba ki nga xamee ne daanaka am na 15 ans léegi loolu mooy programme bi nga xam ne daara ji moom lay déroulé. programme bu ñu xëyee suba comme ni ñu waxoon léegi rek 8 heures ba midi et demi 3 heures ba 6 heures ñuy jàng alquran am na programme jardin tamit boo xamee ne def nañ ko ci jardin bi danañ jàng lépp loo xamee ne daal lu jëm ci wàllu diine boole ko alquran moom la ñuy jàng gone yi ba ñuy am 6 ans ñu génnee leen yóbbu fële ndax xale yu bëri fii sax nga xam ne wàcce nañ fi tamit foofu lañ tàmbale woon daanaka bañ dalee ba léegi fa lañ nekk ba yàlla dogal ñu wàcc alquran. waaw mate na lool de. am na solo ñu bëggoon a xam ba xam Daaru Nahim nan la ñuy dundee ak parents élèves yi nga xam ne ñoom ñooy indi seen doom ci biir daara ja ñu fay jànge. waaw comme loolu de moom des fois nga gis ci ñoo xam ne day xaw a jafe trop ndax daanaka nit ñëpp moom yemuñu ku nekk ak jukkoom ku nekk ak comportement xanaa yow mi nga xamee ne la ñuy fekk si daal yaay xaw a am ak dal ak kenn ku ne nga xool nooy jëflante ak moom ndax des fois nit dikk ci yow ci noo xamee ne daanaka moom lu xaw a metti la. ñenn ñi tamit daanaka dañuy doo xam ba xam xaw laa doye di la wala yu mel noonu daal des fois nit ñëw tamit ak wax ju ñagas waaye loolu lépp moom daanaka moom comme jàngalekat moom suñu borom lay dimbale rek nga am xol bu yaatu ba lépp lu ñëw nga mën kaa supporter ak kenn ku ne tamit ak ay bëgg bëba mën naa bañ a xam la xew waaye ku nekk ku ñëw rek ak la muy bëgg te day jàpp na léegi li mu bëgg rek moo war a mën a am loolu daal danañ ko dund ak parents yi bu dee ci wàllu gi nga xam ne li ñuy seq ak ñoom tamit ci wàllu weexal ga ak yooyu dañu ci bëri ñoo xamante ni daanaka day xaw a am gàllankoor trop ndax dañu ci bëri ñoo xamante tey ñii dañuy mën def am ñoo xam ne dañuy mën ba pare bañ a def am ñoo xamee ne mënuñu
loolu lépp tamit ay gàllankoor lay moom tamit yoo xam ne dañuy dund ak moom ci daara. waa ñu bëgg a xam ndax daara ji am na événement boo nga xam ne da koy taxawal chaque année waaw. waaw léegi de tey danañ def chaque 2 ans moom ñu def benn programme mooy ab tari boo xam ne dañ koy organiser chaque ñaari at buñ ko defee rek buñ dawalee lu man ñaari at danañ ko organiser muy tari boo xamee ne dañuy def woo parents d'élèves yëpp woo suñuy mbokk woo xarit woo am jàmm yi woo am di jàmm yi woo ñëpp ñu ñëw ñu wane dala ci liggéeyu daara ji loolu moom chaque ñaari at léegi daanañ ko def chaque at waaye day xaw a metti xaw a diis ndax daa nekk loo xamante ne bis la moo tax ñu koy def par ñaari at waaw loolu moom ñu ngi koy taxawal. waaw mate na lool am na solo ñu bëgg a xam tamit ba xam Daaru Nahim am na ay jafe-jafe yoo nga xëy ne moom lay jànkonteel ci biir daara ji bu fekkee am na ko ana lan la yittewoo ba jafe-jafe yooyu mën a deñ waaw jafe-jafe yi de mooy comme xam naa fi nekk nii moom xaw naa xat buñ sañoon tey jii gën kaa yeesalaat amaat mbaar moo xamante ni mbaar mu mag lay doon muñ mën a def ci bitti ba mu xaw a wàññi xataay bi nga xam ne yenn gone yu ci bëri danañ fay mën a nekk daal loolu moom mooy li nga xam ne daara ji moom yitte woon na ko fi mu toll nii moom torop jamono yi. waaw mate na lool Cheikh Ahmadou Bamba Dia mate na loolu am na solo comme niñ leen ko waxee woon sànq rek na ci mbokk yëpp bàyyi xel rek ñoo xam ne daara ji am na ay bëgg-bëgg yi yaakaar naa Cheikh Ahmadou Bamba Dia am na lu mu ci gaaral léegi muy mbaar moomu mu tudd kon ñoo ngi koy fàttali mbokk yëpp képp koo nga xëy ne bëgg nga cee joxe sa contribution rek mooy sa participation mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro boobu mu joxe woon sànq rek 76 606 02 70 76 606 02 70 na ci mbokk yëpp bàyyi xel ñu xam ne daara moom lépp lu ci waay def rek sa borom bi yàlla moom moo lay fay kon bu ko defee Cheikh Ahmadou Bamba Dia dañ lay jox nga joxe sa kàddu gu mujj rek ñu ñaanalante ba beneen jotaay. waaw kàddu gu mujj gi de mooy xanaa di leen sant bu baax di leen gërëm ci lii nga xamee ne moom ngeen taxawal di ñaan suñu borom mu defal leen lu kawe njort rek ba lépp lu ngeen ci si séentu rek suñu borom defal leen lu kawe njort mu dem ba nekk ay télé bu amee lu ci ginnaaw télé sax lu ngeen bëgg moom yéen a xam yàlla la ko suñu borom defal daal loolu rek lañ mooy suñu kàddu yu mujj ndax xam naa moom wax dëgg yàlla moom yéen tamit lii bu leen neexoon ngeen dem ci leneen waaye tey jamono fi mu toll nii ak ni mu tuurankee kuy ñëw di fàttali ko diine rek daanaka tey ji yaa ngi ci yoon bu baax ñun tim kon dañ lay ñaanal rek ndax mooy sunu doole ñun tim waaw ñu ngi jéggalu ci kàddu yi du ci dëng rek ñu xam ne sunu gàtt àlloo la waaye yéene woon nañ mu rafet. ñuy bàyyiloo xel mbokk yi ni yéen a ngi doon suivre seen émission pencum daara yi ñu ci doon àndal waa Daaru Nahim ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Dia kon bu ko defee képp koo nga xëy ne abonné goo ci seen YouTube ba rek mën ngaa dem nga abonné fa daaray Borom Touba te it bul fàtte bës cloche de notification ba képp koo nga xëy ne bëgg ngaa jàpp ci émission bi nga sponsorisé ko mën ngaa jokkoo ak suñu service commercial nga woote ci numéro yi 77 956 60 89 wala 76 348 48 06 jërë ngeen jëf.